5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar jamono ji nag Sénégal yi bëri nga ñaawloo ko naqarlu Ousmane Sonko oto bi nga xamee ne rek dañu ko daal di toj mu di oto bi nga xam ne rek la cee duggoon ñu toj la nga xam ne rek moo di weer ya génn ko fa nga xam ne rek moo di ca oto yóbbu ko fa nga xam ne rek moo di ca këram waaye nag ña nga ñaawlu ca anam ba nga xamee ne rek police daan na koy doxee mu di rek toj oto jàmbur daal koy jàpp yóbbu loolu nag nekk loo xam ne nag Sénégal yi bëri nga koy ñaawloo ko naqarlu ginnaaw bi nga xam ne rek daan nañu renfort li nga xam ne rek moo di procès bi nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang bi le procès nag daan nañ koy renfant ba le 16 mars 2023 ñu sàkku li ni mel nag ñoo di avocat yi Ousmane Sonko yi ñoo ko daal di sàkku ci ka nga xam ne rek moo di 6 ba jamono ji ñuy wax ak yéen Ousmane Sonko nag daal nañ dellu fa nga xam ne rek moo di ca këram ginnaaw bu ko police tegee loxo yóbbu ko fa nga xam ne rek moo di ca këram waaye nag ñu bëri ña nga ñaawloo ko naqarlu ca anam ba nga xamee ne police daan na koy doxalee ci digganteem ak Ousmane Sonko